maanaam nga xeex bañ jëlee fa kooka ñu dugal la fa. waaw foofu nag ndeysaan éthique ak déontologie day fa jooy yu métti ñu di ko yee mu tëdd biir Sen TV ak TFM di fa xalangu ne du ma jóg. moom ñooñu moom am xaw ma leneen am de waaye ci kaw ñoom duma leen seede mukk éthique ak déontologie ak bépp rajo bu ko jàllale. ndax man de alhamdulilah alxuraan laa jàng ba wàcc ko jàng arabe El Hadj Omar ba am sama bac arabe musuma toog ci banc école français di jàng bay war a nekk intendant moom ministre bi tamit Guirassy xam naa ne du benn patriote wala benn nit moo taxaw def sa vidéo kaas la la ñor. Guirassy di ci sukkandiku pour fal kenn wala mu folli kenn. ndax xam nañ ne kilifa la te mat na li mu doon te xam na li muy def bu baax. kanta man nag Fatima Zahra yëfi intendant boobu la ca biir ak la ca nekk yépp kooku mu ngi sama ginnaaw passé naa ko. waaye TFM ak Sen TV ak ña wax mënoon naa leen porter plainte diffamation ndax fii nag Sénégal yoon bii du yoonu du nekkatuñ ci justice Ousmane Sonko nekkuñ ci justice président Diomaye justice bu libre te moom boppam lañ nekk maa leen gën a mën a porter plainte waaye nañu defee nañu toll man ndax li ñu wax amul man du ma intendant man commerçante laa jàngale wu musuma toog ci école di jàngale sama daaray baay nag daan naa fa jàngale alxuraan te ba ma sëyee ba tey maa ngi ci njaboot gi. mais kooku folli nañ ko wala folli wuñ ko. kooku waa folli nañ ko ndax kat signé woon décret fal ko moom moo signé décret bu ko folli. lu tax mu folli ko sa vidéo bi yow. non Guirassy weesu na foofu suñuy vidéo tax jot naa ci am na loo xam ne xam naa ko ci muy lu leer ci folli gi li ci jot a am mooy intendant boobu am nañu ko fa jiitu njëkk ko déposé. loolu yaa ko leeral. gën ko CV gën koo yàgg ci jàngale fuuf moom xañ na ba mu gisante ak Guirassy nuyoonteeg jàmm sante ñu teg ne la fi nekkoon a fi nekk mooy branlon dina tax ñu fal ku leen neex ñu ne leen arrête intendant boobu tey xañ na la ko folli mën na am Guirassy def ay investigation moom moo xam la mu gis ba tax ñu koy waaye li ma leer daal mooy am na ko njëkk a déposé moom avant muy déposé. damay duut baaraam nag ci ñi nga xam ne dañ ma diffamé maa leen gën a mën a porter plainte ndax dañ ma diffamé waxal ma lu ma deful. ne man maa ko folli du man jàngale bi ñàkk a jàngale de mais da nga koo folli ba pare ñu fal la mel ne yow da ngay xeex dara ngir sa bopp man du ma jàngalekat xeexaluma sama bopp sama réew laay xeexal waaye bàyyi naa leen ak borom bi subhanahu wa taala nañ defee nañu toll ci doyadi ak wax lu amul ak ñàkk a jox askan wi leen di xaar ay information yu leer ku yor télé public di la seetaan ñëpp di la xool looy wax bul ko xeeb demal nga wëri ko. def nañ nii ba tooñ Imam Alioune Badara Ndao def nañ nii tooñ suñu président def nañ nii tooñ ay gor yu set wicc ci Sénégal dama yor njaboot te dañuy màgg ëllëg seen yaaye folli woon diw falu ku su ma leeralul woon tey waa ngeen nekk fi tey mën ma indi fii ma leeral sama njaboot ëllëg mën nañ leen ne seen yaay dafa folli diw falu te bu boobaa ñoom ñii ñoo ma tooñ waaye kullu nafsin bi ma kasabat rahina bakken bu ne li nga góob li nga ji ni nga ko deq waaye leen rañ leen di wax de in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanu buñ leen indilatee xibaar yéen TFM yéen Sen TV na ngeen ko dem gëstu ba mu leer bala ngeen koo joxe waaye man Fatima Zahra baal naa leen li ngeen ma diffamé ci xol bu sedd guy ngeen xam ne suñu jëmm ju tuuti ji du tax Guirassy di fal nit wala mu koy folli waaye ñoo àndoon nag xooy suñu kaane ba mu saf ñu koy naan te kenn ne ñu woon may ñu ci kon bu kaar gi soppali ko nekk suukar dañ koy naan ba mu neex waa toog leen fa ngeen toogoon ne kaani gi du ngeen ci naan ngeen toog fa ne suukar si du ngeen ci naan loolu nga xamante ne bi moom lañ wax mooy dëgg est-ce que yaakaaroo ni ne serait-ce pour raxas yëf yi mu set tey pour ñu bàyyi xel ci ne lu mel nii buñ ko defaatee keneen nit loolu dina am est-ce que yaakaaroo ni yëf yi waroon na gën a mën a kii mais pas nga ne rek baal naa leen noonu waa dañu wax ne naar ba la mu defoon laa leen def dafa taseeg gone gi mu daggal ko saaga naar ba yëkkati ñaar fukk may ko amu teg ne lu baax lay def waaye yaakaar naa ne kaneen ka mu taseel ba mu ko saagaa da ko rendi ñoom tamit ñu ngi tooñ ay gor di leen sosal di leen waxal loo xam ne du dëgg bi leen njëkk a dal rek te mu metti lool moom mooy dafa bëri Thiès ñoo xam ne dañ ma xam ak feneen fu dul Thiès xam ne man jànguma école français li ma ci for ci arabe laa ko jàngee ñu taxaw jiñ ma intendant ñooñu suur leen loolu rek dafa metti Sen TV TFM li leen dal metti na de mooy ñu leen daan déglu xawloon a gëm tuuti dañ leen a weddi ci sama jëmm ji ndax dañ maa xam nañ ne man jànguma français ba mën a toog ci di def intendant léegi kantaan nag la koy faj
moom mooy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbu ku wakkilu ci borom bi mucc nga inna allaha baaligu amri borom bi la ñu bàyyi mbir yi xad jaala llaahu li kulli shay'in xadra mbir mu nekk rek dina ko dogal bu waxtu ba jotee incha allah d'accord léegi